إله إلا الله لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen nuyu ku ci ne tur ak santam sàkku ci yéen ngeen baal nu ak di leen baal ak di leen ñaanal ngeen ñaanal nu yàlla na ko ñaan bi jaay Seyd sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñu tey amaan tuuti jot ñu def benn dars bu ndaw rek taxawal jàngat tey daal li ñuy waxtaan rek ci àdduna ni muy doxee ak ni mu ngi doxee ci ñaari xeetu nit ñu am ci àdduna bi. saa bu benn xeet bu ëppee ci àdduna bi àdduna boobu dafay nekk àdduna boo xam ne daanaka bu far la àdduna boo xam ne àdduna far lay doon saa yu beneen bi xeet bi ëppee ci àdduna nekk àdduna boo xam ne day dund. àdduna bi nga xamee ne mooy àdduna bu far bi xeet yooyu bu ñu ëppee rek du baax mooy ñi nga xam ne nit ñoo xam ne dañuy sàkku nekk nit ñu am succès. dund xeex lu rek bu ko am succès ci àdduna siiw di wut daraja di wut maanaam ay recherche koom-koom bien-être àdduna boobu bu amee àdduna boobu du am sécurité parce que boo gisee nit ñi dañuy tiit dañuy jàq booy dox ci mbedd mi doo am benn sécurité da nga yëg sa xol la daal maa ngi dund boo xam ne am benn sécurité dund boo xam ne ñàkk nga yëg ñàkk donte nag nit ña dañuy riche di gën di riche di am alal waaye ñooñu succès bi ñuy wër ci alal ji rek mooy wane li ñu am wane seen alal seen koom-koom seen daraja ak seen i doole seen i kàttan te xamul na nit ki li ngay wër di sonn ci di wër ay succès ki daraja nga fexoon bopp moom doon nit ku am valeur nit koo xam ne ay valeur dafa nekk ci yow moo gën a fort nit koo xam ne dafay xëy di wër pour am succès wala ay daraja kon nga préféré doon nit ku am valeur moo gën a baax bis bu jamono amee ba nga xamante ne ñi am valeur noo ëpp ci àdduna bi àdduna boobu booy dox day mel ni gët ak parfum mooy xeeñ ci àdduna bi boo rombee garab yi sax yaram garab yi noom parfum léppay neex sa xol da koy yëg ndax nit lépp lu muy dund boo amee naqar boo amee bànneex ci xol la ko yëgee boo ñàkkee ci sa xol la boo amee ci sa xol la mel na kon àdduna boobu dangay gis sa xol bi dafay bég da ngay kontaan da ngay sawar te booy doxit da ngay gis yëg ne am nga sécurité boobu àdduna mooy àdduna bi nga xam ne nii la koy joxe mooy ay nit ñu am valeur ñooy dund ci kaw suuf boobu ci jamono boobu. moo tax nit ki toujours li mu war a jàng rek mooy fexe jàng lu koy avancé loo à l'intérieur man loo xam ne da koy xamal boppam loo xam ne tax mu yëg boppam. kon darsu bi foofu lañ koy teg tey di ko gàttal rek ci kon li ñu bëgg a xam mooy bu ñu xoolee àdduna tey bii kon li ci gën a bëri mooy nit ñuy sàkku ay daraja ak i maqama ak i succès te lu bëri ci àdduna bi tax àdduna bi boo seetee njiit yi noo gën a yées maanaam njiit yi boo seetee ci président yi seet ci njiit yi boo leen xoolee nekk nit ñoo xam ne nii gaa dana siiw am i daraja am alal mais boo leen xoolee ay xott la ñuy doon duñ am benn valeur ay te bu njëkk boo gis bu ñu ne président dafa am lu méngool mais léegi boo seetee njiit yi moo xam président la moo xam ku mën a doon ci njiit la fu mën a doon moo xam même bi dans la société sax léegi njiit ñoo xam ne nii boo leen gisee duñ am valeur ba nga xam ne nit ki lépp loo bëgg ci moom rek da mel ni pourcentage lay doon mu jox la ko boobu jamono bu yàqu-yàqu la kon nag doomu aadama la ko war mooy lan ko digal ci dund mu def ko pour na nga nekk nit ku xam ne da ngay am valeur wala nga xam la muy importance valeur foog juróom yi dana ci yow da ngay nekk nit koo xam ne da ngay am yëg-yëg te pour nga nekk nit ku am yëg-yëg fokk nga xam sa bopp te pour nga nekk nit ku xam sa bopp fokk nga moom sa bopp te pour nga moom sa bopp fokk da ngay nekk nit koo xam ne aussi da ngay am sa bopp te pour nga am sa bopp il faut nga dund sa bopp kon juróom yi bu nekkee ci yow jàppal ne am nga dund bi nga xamee ne moom laa wax sànq mooy da ngay doon nit ku am valeur parce que nit si booy dund ci ay valeur da nga gis ne
nit xeetu nit boobu dafay ute xeetu nit bële boo jëlee ñaari nit ñi gis nit koo xam ne boo xoolee fekk ci moom dignité parce que nit bu ne ay valeur rek mooy nit ñoo xam ne nii bu nekk jamono boobu dëgg rek moo fi nekk ci dëgg la ñuy attewoo ci njub la ñuy attewoo ci lu sell la ñuy attewoo ci lu dëggu la ñuy attewoo bu fekkee beneen jamono bële la boo xoolee nit ñooñu lépp ay fen lay doon waaw dëgg du fa am nit ñi dañuy warante adduna bi du am benn sécurité nit ñi dañuy xeex di guerre di yàqante kon boo seetee jamono bii noonu la voilà boo seetee jamono bi noonu la boo xoolee ni mu mel jamono ni mu waxee dafa xat boo xoolee ba dem ci pays yi nga xam ne sax no pays gën a sous-développé da nga fekk jikko yi nekk foofu ay nit ñoo xam ne nii seen njiit maanaam danoo perte seen yoon maanaam danoo jóge ci route ba bàyyi nañ ko te nit ni muy jëndee ay armes ak ni muy sonne ci jënd ay armes pour xeex je pense que defaroon nit ki mu am valeur moo gënoon ci moom defar nit ñi adduna mi ngi baaxee ci defar nit adduna mi ngi yàqoo ci nit bu yàqu kon nañ jàpp ne kon defar nit tàggat ko ba ay valeur am des ci moom je pense que moo gën a baax fopp maanaam fexe ba yàq nit ki boo ko yàqee adduna man dal yàqu kon nag darsu bi li muy jëriñ mooy mu taxaw seetlu baax a baax jamono bi nekk ni ba xam lan la dëppool ndax jamono bii dëppoo naag ay nit ñu am valeur wala jamono bi dëppoo naag nit ñoo xam ne ni am benn valeur boo ko seetlu koy gis kon darsu baa ngoog asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu la ilaha illallah borom bi la